رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه بوكي فونداسيون مام الحاج روحان ngom radiyallahu taala anhu seen bokkum taalibi seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom Sëriñ Daara moo leen di nuyu di siyaar ñëpp baalu ñëpp xaq ñaan borom bi yàlla nañ yàlla boole jéggal tabarakallahu suñu farata ji ñu jëm muy àjjuma ji yàlla nañ ko yàlla nangul ak bépp farata boo xamante ni fas nañ ko yéen a defewaat ginnaaw gi yàlla nañ yàlla nangul yépp tey ji mu tombeek àjjuma di fukki fan ak ñett ci weeru septembre atum 2024 muy le 13 septembre 2024 ñu fas yéene del si ci suñu bindu risaala waaye xam ngeen ni ñaari àjjuma yi yépp lu ay di njàmbat lu def waxu dafa dajanteeg ki nga xamante ni mooy centralu xam-xam ki nga xamante ni mooy dëkkub xam-xam ki nga xamante ni moom la yàlla dogal mu raw ñëpp sallallahu alayhi wa sallam te jàngal ñëpp moom sallallahu alayhi wa sallam wàllu goo laal rek bu dee science moo raw bu dee médecine moo raw bu dee mathématique moo raw lu mu mën a doon nit xam ko sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca kanam kon nag bësam yii bu dellu see loolu moo waral ñu jël ñaari àjjuma yépp ñu jagleel ko sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi ñu nuyu ñëpp nag ñe ca fondation baak nu waaye def ba mën a jot ci audio bi rek ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ñaanal ñëpp nag gàmmu jàmm ak salaam di wax sama bopp di wax chauffeur yi leen rek incha allahu àddina bi yamul ci gàmmu déedéet àddina bi incha rabbuna du jeex ci gàmmu de gàmmu gi yàlla mën naa dogal àddina bi du ci jeex de kon nag kenn ku ci nekk la cay sa wërsëg rek nga koy am bu ko defee kon jëkkante bi xel yi jaru ko teeg gi ci yoon yi sëppana bënn dugg ci pata ndox client yi wàcc di la puus nga taqal seen yére yi wallaay jaru ko boo nee tekk rek incha allahu di nga yegg fa nga jëm la nga war a am ci gàmmu gi moo war a dugg ci sa poche ala kulli xaal incha allahu di nga ko am waaw yaa bu nay innaha in taku misqaalu habatin min xardalin aw fi saxratin yaati biha allah inna allah samiun basir yàlla Luqmaan waxoon doom ji ni ko gis nga sa wërsëg wi fu mu mën a nekk lu mu sori donte lee ca kaw xeer yi la nekkit di nga mas a yéeg ca kaw xeer ya fekk ko fa sallallahu alayhi wa sallam nee na donte lee sa wërsëg wi ci bañu gaynde ci lañ ko lonkit incha rabbuna yàlla dina la may chance nit ñi di la dégg ba nga ni dem nga ca gaynde ga ba jël nga fa lay sa wërsëg kon nga xam ni kon daanaka yëf yi moom jaru ko ñu ngi ñaan rek ñëpp ñu àndandoo def ndànk daw ndànk yegg ndànk yenn saa yi sax nga dégg naan dal ndànk daw ndànk dal ndànk incha allah dañuy daw ndànk rek daal di yegg ndànk incha rabbuna bu ko defee kenn ku ci nekk fa nga jëm ci goxu Sénégal yi fasantikoo yi di fa dem di fa gàmmu ji yow ci sa bopp nga mucc oto bi nga duggit incha allah mucc client yi ci duggit mucc ngeen yegg dem jaamu yàlla gu dal gu sell wañu ko waat daal di delluwaat ci seeni kër incha allah loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy ñaanal ñëpp macha allah xam ngeen ni bés bi bésu bëgg yonent bi la te bëgg sallallahu alayhi wa sallam moom dong moo ñu dugal ci lii ñuy def gàmmu yeeg yëpp sopp ko rek te kat gis nga lu la waay mën a wax bu ëllëgee ka la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ka la ko gënoon a bëgg a'dattu xubba rasulillahi maxsharati li kay yulaaxiyani fi awali dolami maam Seydi Hadj Malick nee na man li ma préparel sama bopp te am ci yaakaar li ma julleeg li ma woor ak li ma am yaakaar incha allahu te yaakaar ni bu ëllëgee incha allah yàlla dina ma ci fay yàlla dina ma ci defal lu kawe sama njort mooy bëgg gi ma bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi kon nañ ko bëgg salaay salaam nag ku ko bëgg nit boo ko bëggee danga koy roy man fii ci àdduna bii gis naa koo xamante ne dañu mooy fansu artiste sàngam na artiste ba di doxe lay doxe na muy waxe lay waxe na muy watoo lay watoo na muy soloo lay soloo waaw kon nag yow mu bëgg yonent yàlla Muhammad nag
xanaa doone ma gisuma ko de yonent bi moom daanaka moom léegi moom ñëpp teg nañ ci seen bët parce que lii mu bindoon ma ngi fi nii du jeex du xaaj suñu mag ñi dañ la koy décriral di la ko wax ba mu mel ni tey ji la lay wóor ni sallallahu alayhi wa sallam ni la ko mag ñuy jàngale ci téere yi tey ji bu la romboon di jàll buñ la nee kii mooy yonent bi doo ko weddi parce que melokaanam yi nga xamante ni moo nekk ci moom yëpp mag ñu wax nañ la ko waaw kon kay lan moo des kon jéem koo roy jéem ko niru bu baax a baax a baax a baax na mu daan jaamoo yàlla na mu maandoo woon ci deru gor yi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni wa min xusni islaami l mar'i tarkuhu ma laa yaani sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci lii rafetal islaamu gor si lépp loo xamante ni amalu la njariñ bul ci dugg moom de noonu la daan def moom de noonu la daan def sallallahu alayhi wa sallam bu xasee wax farata noppi na bu xasee dem farata ba dégg nga ba farata ya jeex dem na toog waaye farata jeex nga continuer di wax ba nit ñi jéppi la lu nekk nga dugg ci farata jeex fu nekk nga dugg fa ba ay bàkkaar topp la loolu kenn xamul lu mu doon kon bokk na ci ay jikko moom sallallahu alayhi wa sallam ñu mën koo roy ci lépp lu suñu yoon nekkul ñu fexe ba fa tabarakallahu loola ñu génn ci ba set insha allahu lépp lu suñu yoon newul rek ñu fexe ba jóge ci moom sallallahu alayhi wa sallam ndax bokk na ci yi nga xamante ne doon na ko dénkaane te doon ko jëf min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani ñu war a royit ci moom sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla xam ngeen ni ku daan sonn la digganteem ak boroomam ak ngëneel yi ko yàlla defal moom yenent bi daan na taxaw guddi du am lu mu lekk mu toog biir këram di kolkolal tànk ba tànk yi neew yi mu jël beneen bi wékk ko ca ba ca des teg ko ca ba ca des capp ko ba tànk booba neew yi mu teg beneen bi ci des mu jaral ko sax mu wut ay xeer ëmb ko ci xeer ëmb ko ci mor sa takk ko ca biiram bu sell ba dalamtu sunnata man ahya dalaama ila an istakat xadama udurra min warami mu jaral ko mu jël xeer yooyu takk ko ci biiram bi moom sallallahu alayhi wa sallam fanaane jaamu yàlla ba suba jot afala akunu abdan shakura ba ka Aysa ne loo xewle xanaa yàlla waxu la inna fatahna laka fathan mubina li yaghfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza xanaa di yow la yàlla wax lii mu ni ko waaw comme yàlla waxal na ma lu mu waxalul kenn mayit war naa koo defal loo xamante ni kenn defalu ko kon war nañu roy ci sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamante ni mooy sonn suñu diggante ak borom bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan gis ngeen bu ngeen xamoon li ma xam sama diggante ak borom bi wallahi dootu leen nelaw sax ba nelaw ya neex sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen xamoon li ma xam bu ngeen tëddoon ak seen soxna yi sax di bànneexu ci ñoom dootu leen yëgati bànneex daka daan lim di lim ba yàgg rek mu jooy jooyam yu rafet yooyu ndax xam ki nga xamante ni moom lañ ko séqal muy yàlla kartanam gi mu am fullaam gi mu am te li mu wax dootu ci dellu si te ñun ñu yaakaar ne ay wax la yàlla wax na te dootul wax yonent yàlla muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam xam gi mu xam boroomam nga ni xam ne li mu wax dootu ci dellu te li mu wax dina ko def moo ko jaraloon muy jooy bokki jullit yi kon nag jot na sëkk bokki jullit yi jot na sëkk ñu jéem a jël suñu tànk yi maa ci jiital sama bopp jéem ko teg ci farata jéem ko teg ci sunna jéem ci dox ci loo xamante ni moo neex suñu borom tabaraka wa taala bokk yi gàmmu gaa ngi nii wallahi jóge fii dem gàmmu ji dem ba ca barab ba nga yaakaar nga di fa jaxasoo ki jigéen dem ba ca barab ba nga yaakaar ne ci deri jaambur yi dem ba ca barab ba nga yaakaar di jël alali jaambur loo fay wut sa bàkkaar dafay dolli ko de xam ngeen ni màggug bés yi ak màggug jamono mooy waral bàkkaar day gën a màgg ci boo ko defee ca jamono ja ak bés ya waaw kon boo fi jógee dem mbokk nga dem ci sa dal xëy na jumaa ji sori na la wala yow jigéen nga demuloo ca biir jumaa ja lan moo la yëkkati woon gàmmu lan mooy gàmmu kon jóge fii rek dem waaxu dem ca daayira ba cotiser ñu togg soos nga lekk ay fur wi naan ka fe ñibbi waaw loolu am na sa kër mbokk loolu am na sa kër gis nga loolu nga def ca daayira ba yépp paas bi nga ci daj cotisation ba nga ca di def te dara yóbbu woo fa lu dul lekk xool wutal junni 5000 francs rek nga dem léegi jënd ci ndawal jënd ci lu sedd jënd ci fur wi lekk ci ba suur ndem lekk rek nga bëgg kon yow foofu lekk yóbbu wala fa xam nga lan moo la fa yóbbu jaamu yàlla xam ngeen guddi gi nan lañ koy dundale mooy julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ba fajar jot bul tàyyi bul yokki bul sonn
loo def ci julli ci yonent yàlla Muhammad ci guddeem gi bul bàyyi waaw boo doyalee nga nelaw jàpp sa njàmbur boo xëyee nga ñibbi bu fekkente fa ñuy defee waxtaanu diine pour wan la lan mooy jikko yonent bi ma nga foofa nga dem fa toog déglu te fas yéene nag loo fa déggit nag nga fas ko yéene roy bokk yi lii mooy gàmmu waaye bu fekkente ni dajaloo dem ca daayira ba wala wut suñu ay matla dem tëdd wut ay lekk togg naan lekk nelaw loolu kenn ku ci nekk am na sa kër loolu taxul ñuy wax gàmmu kon gàmmu mooy dem sallallahu alayhi wa sallam julli salaatul fatih salaatu ala nabi yi dul jeex nga def ko boo paree nga dajale yépp nag bàyyi yàlla mu limal boppam nga ni lii day maa ko def ci anniversaire u sang bi inchaa rabbuna nga xool sa bopp nag ren ba déwén lépp loo ciy defit nag na nga ci def ngir yàlla waaw loo yëkkati di ko ci def ci bésub yonent bi def ko ngir yàlla bul def ngir ngistal bul def ngir ñu ni moo bëgg yonent bi bul def ngir mu ni nangam ak nangam ndooy sa yoon newu ci yow daal loo yëkkati di ko def ci guddi ki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko te yàllay kese tax def ko ngir sopp gi nga sopp Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bokk yi yàlla na gàmmu gi ak jàmm ak salaam ñu bokk ko defandoo suñu cofeel ci yonent yàlla Muhammad yàlla nay dolli ko rek yàlla bu mu wàññi ko mukk yàlla nay dolli ko rek yàlla bu mu wàññi ko mukk qul in kuntum tuhibbuna laa fattabi'uni seetal loolu yàlla ne ndéem bëgg ngeen yàlla yonent bi de yàlla ni ko waxal sa gaay yi ne leen bu ñu bëggee yàlla lii wane ni bëgg nañ yàlla mooy topp leen yonent yàlla Muhammad kon nag mbokk yi ma ngoog ba beneen àjjuma incha allah ki nekkoon ci darsi bi mooy seen mbokkum taalibi seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom Serigne Daara nekk fii ci Daara Maam Alxaaji Rawaa Nuurul Huda salaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi rabbil waalamiin الحمد